salaamaaleykum mbokki Mbour salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp bu baax di kontaan ci ñi nga xam ne ñooy samay auditeurs ak auditrices yi nga xam ne yàlla dogal na ñuy déglu émission géew bi fii ci Mbour FM TV 96.5 man la Ndiombo Niang Ballo l'enfant chéri de Mbour maa ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année 2022 di ñaan yàlla suñu borom at mi ñuy jëm yàlla na dàq at mi ñu jógee suñu borom yokk xéewal yi mu nekk at moo xam ne atum naataange la mu nekk at moo xam ne atum jàmm lay doon sunu borom def ci réew mi jàmm jërë ngeen jëf.